salaamaaleykum sama gars yi ñu ngi ziar ñëpp di leen bëggee j'espère que yéen a ngi am jàmm ak salaam waaw tey dañu ñëwoon ñaari tali si benn dépannage ñëw fekk lii lañ fa fekk quoi parce que client bi daf ñu woo nañu dafa am benn problème mooy prise yi du am prise électrique yi amul courant quoi donc lumière yi rek ñoo am courant prise électrique yi amul courant donc bi ñëwee lii lañ constaté dañ gis ne disjoncteur bi déjà dafa lakk. On pas lakk sax mais dafa amoon défaut d'isolement donc xam naa malsération la wala am surcharge am bon différentiel bi ngeen di gis ci suuf moom moo géré prise yi ligne prise yi donc 4 disjoncteurs yi nekk à droite en haut à gauche en haut ñoom ñoo sukkandiku ci disjoncteur différentiel bi mais lumière yi moom jaarul ci disjoncteur différentiel bi mais lu ñu gis mooy défaut d'isolement am na fi bon causé na bon loolu mun na causer masse bi et aussi malsération quoi waaw mooy défaut d'isolement ba léegi mun na am tamit surcharge mais bu nekkoon surcharge disjoncteur bi dina disjoncté quoi donc lu ñu mën a jàpp mooy suñu hypothèse bi ñu mën a joxe mooy dafa amoon malsération quoi maanaam défaut d'isolement donc si disjoncteur général bi ñaari sortie yi ñoo fa ñëw quoi benn sortie bi dafa dem ci différentiel bi direct beneen sortie bi dem ci modulaire yi direct quoi donc sûrement moom seerewuloon affaire yi bu baax quoi donc comme seerewu ko woon bu baax bon après mu am défaut ci neutre bi quoi donc di ñaax rek suñu mbokk yi bon xam nga coffret booy câble coffret il faut nga def attention quoi bien vrai que sa booy mun nga leen jox ñu câble coffret bi mais même boo santaanee liggéey bi quoi en fait bu fekkee da nga sous-traité liggéey bi defal la tout ba nga saytu bépp ouvrier lu mu fa liggéey nga saytu balaa ñuy tëj coffret yi nga saytu appareillage il faut nga vérifier lépp quoi waaw et puis nga seere booy lépp lu ñuy kii itam bon di ko ñaax gars yi rek xam nañ ko déjà parce que jàng nañ ko def nañ formation am nañ seeni diplôme ak yooyu donc il faut ñuy respecter affaire yi di seere bu baax waaw parce que défaut d'isolement rek mën na am comme défaut de serrage mën na am quoi yooyu yëpp ñu si bàyyi xel quoi donc aussi waa ji gis nii laa mujjee def kii disjoncteur yi nii laa ko mujjee def modulaire yi quoi mooy pont bi borne yi nii laa ko mujjee def parce que affaire yi dafa feeñoon de trop donc xam nga rek suñu mbokk yi nañuy def attention di moytu parce que la sécurité des personnes avant tout donc mauvaise façon d'installer mën na causer ay incendie mën na causer leneen ak leneen donc côté yi borne yi nga def la tout ba boo dénudee ñu bañ a feeñ quoi maanaam cuivre bi wala fer bi wala aluminium bi bañ a feeñ donc lépp nekk ci plastique bi quoi plastique bi kese nga xamante ne animaux bon insecticide wala bon disons ay rongeurs yi bu ñu fi jaaree mu bañ a am ay défauts quoi donc ñu bàyyi ci xel ci loolu noonu mais comme li ñuy wax rek expérience dépannage yi ngay gisee façon liggéey bu nekk quoi bien vrai que ouvrier yi bëri nañ mais wute nañ tamit quoi am ñoom ne métier bi joxuñu ko cër bi war quoi jaayante